bismillah ma ñëw ci histoire doomu aadama ak picc njanaaw ak xeetam balaloo ko ci alquran diggante doomu aadama ak picc dafa yàgg ak njanaaw dafa yàgg waaye njanaawam ak doomu aadama ci mbindee fi suñu borom mujjee bind la bokk sànqale ñu ko mag xeetu bàyyi muy nag xaar yooyu ñoo fi jëpp doomu aadama lépp loo gis ci kaw suuf luy dund ba ci sax yooyu ñaam ak doomu aadama waaye nag ñoom ñëpp nag doomu aadama ay seen sang waaye doomu aadama xam-xamam ci kaw suuf picc yi bokk na ci am na lu bàyyi loo xam si picc ko xamal histoire yooyu nag laa bëgg a ñëw nett li bokk na ca Haabil ak Xaabil bi Xaabil rey Haabil yann ko rek nag di daw nga xamul nu muy def ak moom te nit bu faatoo day gën a diis mu dem ba sonn jaaxle lool suñu borom yebal ñaari baaxoñ yi dikk fët xeex ba rayante bi mu gisee ni kenn ki rey na morom mi nag mu ni kii nag fi mu ne maa ngi moom ñoo yam àtte te comme rey na morom mi naa xool man lay doxalee di ko xool ba gis mu gas suul ko mu xam ni kon dafa war a gas Haabil suul ko kon doomu aadama ni ñuy suulee nii néew te ñëpp di ko def na nga xam ne picc ñu ko jàngal boo ñëwee ci itam Seydina Ibrahim alayhi salaam bi muy laaj suñu borom nan lay dekkale suñu borom ni ko awalam tu'min xanaa dangaa gëmul mun ko axakay gëm naa de waaye li yatma inna qalbi damaa bëgg sama xol dal suñu borom ci picc la ko yebal ni ko utal ñeenti picc yi nga rey leen jaxase seeni ndawal teg ko ci boppu xeer wane nga teg fa benn saam nga woo leen ya'tiinaka sa'yan ba mu leen summa ud'uhunna ya'tiinaka sa'yan ba mu leen wooye rek dañoo daal ñu fër naaw suñu borom kon foofu bi muy wane ni muy dekkale di ko jàngal doomu aadama ci picc la ko jël bi ci des Hudhud ak yonente yàlla Muusa ren di Saba Balqiis kufur googu mu nekkoon di jaamu xëram ak séesam bu rëy boobu alxuraan di ko nettali Balqiis moo feeñal xibaar boobu moo fa yóbbuwoon tam lettre ba innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi itam digganteem ak picc bi mu duggee ci xunt mi mook Seydina Abubakrin Siddiq petax moo ñëw nen fa jargoñ lënd fa ba tax ñu mujjee rëcci ña leen doon seet abrahatu al asram bi muy bëgg a tocc itam kaaba gi picc yooyu ñuy woowee ababil tayran ababil ñoo détruire keroog armée abrahatu bi nga xam si ay ñay la ñu woon ba mu bàyyi ko ci kanisam bu rëy boobu mu tabaxoon bëgg nit ñi jaam fa yàlla ta nit ñi di ko dafa aj ta bàyyi màkka nit ñi saboté ko ba mu jugee ngir toj ci kaaba ga picc yooyu ñoo ko duma woon kon picc yàgg na fekk